أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله بابنا تبارك هيتنا تبارك عيتنا ياسين سقفنا كهيا كفيتنا همم حين سين خاف حميتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر الحرش مسبول علينا حين الله ناشرة إلينا بحول لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح المحفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين ginnaaw ban sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yenente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal ak ñëpp di baalu ak ñëpp di wax tey ñu ñëwaat fii ci Afia TV ngir émission bu ñu fay baaxoo di amal te mooy Hilmul Asrar tey nag ñu ñëw fii ci àll bi ngir am genn garab gun bëgg a leeral te muy garabu guy damay wax ne garab yi yëpp suñu borom da ko tëgg muy garab goo gis rek dafay sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala moo xam muy xob yi moo xam muy ren yi moo xam muy mboolem luy meññetew ci garab gi rek ba tax na suñu borom subhanahu wa taala nim fonke doomu aadama noonu la fonke mboolem xeeti meññet yi nga xam ne nii da koo def ci xaalam bi mu mel ne tey danoo ñëw ci garabu guy boo xoolee nii sama ginnaaw moo nekk nii sama ginnaaw daanaka mën naa ne tool bi ma taxaw bëri na fi ay garabu guy waaye guy dafa bëri loo xam ne da koo man dafa bëri loo xam ne da koo man ci wàllum faj ci wàllum ay xeeti gàllankoor yoo xam ne dafa nekk ci doomu aadama bu fekkee nit ku am ay gàllankoor wala nit ku am ay jafe-jafe wala nit ku bëgg a ubbeeku ba ci kuy xëccoo nguur ak lu mu mën di doon maanaam mën na koo jaarale ci garabu guy suñu borom subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe kawe njortam mu mel ne même bu dee lu jëm ci wàllu jinne ak wàllu rab yu ci ëpp ñaare boo demee ci àll bi da nga leen fekk ñu nekk ci garabu guy wala ñu nekk ci garabu daxaara te guy sax daanaka bëri na si xeeti jinne yoo xam ne ak xeeti rab yoo xam ne mooy seenu bërëb yi nga xam ne nii mooy bërëb yi nga xam ne mooy fi leen nekk mu mel ne guy gi suñ ginnaaw sax boo xoolee da ngay xam ne dëkkuwaayu jinne la da ngay xam ne guy gi dëkkuwaayu jinne la kon nag bu fekkee dañoo bëgg a waxtaan ci guy dañuy wax ne guy garab la goo xam ne garab gu mën a gudd fan la garab la goo xam ne nii garab gu mën a gudd fan la ndax ba tey ji boo demee ci àll bi da nga ko fekk garabi guy yoo xam ne ni ay téeméeri at ba tey ji ña nga fa te deewul waaye li muy gudd fan nag lu gaaw a dee la ci boo xamee ne da nga koo bëgg a rey bu fekkee ne garabu guy dafa nekk sa kër wala sa tool nga bëgg ko fa jëlee lu gaaw la ci nga jëlee ko fa waaw guy nag garab la goo xam ne mën naa ne amutu mat guy mooy garab gi nga xam ne amul mat. guy lu mu rëy rek léppam ay xànc la léppam ay xob la léppam am njariñ kon boo bëggee mat da nga fa teg garabu guy soo bëggee këriñ da nga fa teg garabu guy kon guy moom garab la gun suñu borom subhanahu wa taala teral goo xam ne nii doomu aadama mi ngi ko mën a jëfandikoo ci xeeti faju ci wàllu yaramam ak xeeti xéwlu ci wàllu wér-gu-yaramam su fekkee lu demee ne buy jëmmi doom bi nga xam ne moom da koy am doom bu weex boobu képp koo xam ne nii dafa amee lu demee ne wàllu estomac di ko wuree di ko macc rek donte ne booliwu koog dara waaw koo xam ne nii dafa amee estomac donte ne booliwu koog dara na wut si doomi buy yi rek di ko macc rek bu fekkee wàllu estomac da koy faj bu dee wàllu ulcère da koy faj. bu fekkee ne nii koo xamee ne dafay amee xol buy metti xol bi di metti fu mu toll nay defar buy di ko jambu di ko booleeg meew di ko naan kooku day faj xol buy metti moo xam muy xol buy metti di fudd moo xam muy lu moo doon bu fekkee ne koo xamee ne dafa amee lu mel ne saaru cancer
na jul buy xooxi buy yi mu saaf ko di ko def café di ko naan kooku li jëm ci wàllu cancer da koy faj ak na mu gën a gaawee incha allahu rabbi lu demee ne xooxu buy bi li ko ëmb mooy wuy wi fépp foo xam ne da ngay bañ saytaane dafa dugg wala fépp foo xam ne da ngaa bañ saytaane yàq fa wala mboolem foo xam ne da ngaa bañ ak tàkk-tàkk am fa muy tàkk-tàkk bi bàyyi ko si jinne wala tàkk-tàkk bi bàyyi ko si saytaane da ngay jëy wuy woowa nga toj ko bind si tabat yeddaa si biir suul ko sa place ba wala nga def ko fa nga xam ne da nga koo bëgg aar incha allah rabbi dana aaro bu demee ne lu jëm ci ay xeetam ci ay bantam ci ay xobam bu njëkk daanaka mag ñi mën naa ne ba tey sax am nañu ko def waaye bëritul léegi waaye bu njëkk moom mag ñi daan ko jël di ko def laalo li ñu daa wax laalo yu guy fi may waxee nii bu fekkee ne tey dafa am nit koo xam ne dafa amee mettitu biir bu ko sonal na wut ci laalo yu guy gi rek tuuti xooyal ko ci kaas ba mu ratax mu naan ko fa sensé la biir bi di deñ bu fekkee ne nit koo xam ne nii dafay def fu mu toll di am ay mettiti yaram na wut laalo yu guy di ko laaloo cere di ko lekk moom amul lu muy ànd maanaam garabu guy si boppam mooy garab goo xam ne ay njariñam yëpp mën nan la ko wax te benn du ci ànd ak arxuwaan lépp dañ naan la nii mu naturel rek noonu lay faje ginnaaw bu loolu jàllee képp koo xam ne nii ak njabar dafa nekk ci moom te mu bëgg koo dindi na bind faatiha benn yoon ayaatu kursi benn yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon xul a'uuzu bi rabbil falaq benn yoon xul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon boole ko ak laalo yu guy sangoo ko ñetti fan bépp njabar bu nekk ci moom wala bépp gàllankoor bu nekk ci moom incha allah rabbi gàllankoor yooyu wala jafe-jafe suñu borom ko saafara képp koo xam ne nii dafa bëgg wàllu ubbeeku mooy lu jëm ci wàllu nguur day ñëw ba ci ak guy comme guy gi nii mu nekkee sama ginnaaw nga ñëw ci si moom ci bisub alxames wala bisub altine nga daal di wut daxub alxames dax boo xam ne alxames nga koy jënd wala altine nga wërale ko ci ñeenti xibla yëpp bu ko defee daal koy jëndee naam lay ndax garab gi garabu amul dëkk nga ne garab gu lewet la nga ne ko naam lay soo ko waxee naam lay daay dagg si xibla yi nag da ngay taxawee fu sa takkandeer di jëm rek foofa ngay dagg boo taxee sa takkandeer bu jëmee si soow da ngay njëkk a dagg soow bi bu jëmee penk nga njëkk a dagg penk bi bu jëmee si gànnaar bi nga njëkk a dagg gànnaar bu jëmee si saalum bi nga njëkk a dagg si saalum bi kon xibla yi fu mu njëkk a jëm rek foofu nga njëkk a dagg continuer su paree loola ngay weer ba mu wow nga dëbb ko nga bind suyna li naasi hubbu sahawaati min annisaa'i wal baniina wal xanaatiri al muxantarati min as-sahabi wal fiddati wal xayli musaama wal an'aam wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab kooku moom ngay bind juróom-ñaar fukki yoon boole ko sungufu guy boobu nga xam ne jënd woon nga ko daxub alxames ak daxub altine wala daxub alxames wala daxub altine nga dagg si ñeenti xibla yi sunguf soosa nga koy booleel di ko sangoo bu boobaa da ngay wut li ñuy wax loxob golo ngay wut akub seetu saa yooyu sangu nga cof si sunguf si tànq si saafara si jël loxob golo bi dugal ci biir jël seet bi dugal ci biir nga sangu ci def ko lu mat 14 jours muy fukki fan ak ñeent bu dee kuy xëccoo nguur wala ku nekk si bërëb te suufe fa wala kuy xëccoo wala koo xam ne dafa nekk ci bërëb ba pare ñu mel ne ko fa doyee daal su ko defee faaw mu amug yëkkatiku faaw mu am nguur faaw nit ñi doomu aadama yi sopp ko képp koo xam ne nii dafa amee lu jëm ci ay wàllu xeeti li ñuy wax ulcère na wut xànce gi di ko xooj di ko naan képp koo xam ne dafa amee hémorroïde na jël reeni guy gas ko ba jot ko dagg sa reen ya baxal ko di ko naan day dindi mboolem xeeti hémorroïde ak xeeti jàngoro yoo xam ne ni dafay nekk ci biiru doomu aadama ba tey ku bëgg wàllu wërsëg ci wàllu guy mooy garab goo xam ne suñu borom da ko dëkke naatal guy daanaka du rat guy moom it daanaka ñaare mën naa ne àll boo dem guy mooy garab ga fa gën a ràññeeku fi ma dugg nii rek bi ma ñëwee léegi nii fi garab yi guy yi nekk yëpp maa ngi jàkkaarloo ñoom te am na fi garab yi fi nekk yoo xam ne fi ne boo fa eggu doo mën a xam garab gi gan garab la kon guy su bopp suñu borom moo ko yëkkati mu am daraja joo xam am yëkkati goo xam mën naa ne même garab yi moo ci gën a rëy waaye lim ci gën a rëy mooy garab gi ma wax ne mooy garab gi si gën a neex a dee ndax fi ne tey garab gi tey boo ko bëggoon a rey boo wutoon dogo yàpp rek gas si garab gi ba mu jot ko dugg si dogo yàpp wi feeg ñaari fan ñetti fan rek da ngay gis garab gi tàmbalee dee
loolu la koy rey du ceeg ne yàpp waa koy rey waaye sax yooyu muy sax yu yàpp boo ko dugalee fekk bala am ñaari fa ñett fan day tàmbalee sax yooyu guy moo garab gu seexlu maam bëggu dara lu taq di ko di jege sax yooyu koy duggul mooy waral mu nga tàmbale gis garab gi di tàmbale di fonox ba daanu lu mu rëy rëy rek bu si dugalee di dog yàpp fekk ñaari fa ñett fan nga tàmbale gis garab gi tàmbalee dee man nga koo daaneel ba mu daanu te daanaka doo si def say paaka wala nga si def say jaasi dërtu sonn ginnaaw boo ko daggee ba mu daggu it garab la goo xam ne ni matt ma da ngay daanu day nekk matt di ruus ba mujj lépp day doon suuf waaye du garab goo xam ne lu ñu jariñoo la ci lu dul maanaam jëfandikoo ci doomu aadama waaye kenn du ko jëfandikoo ci lu jëm ci wàllum togg wala lu jëm ci wàllum këriñ wala lu jëm ci wàllum matoo ngir leen kon garab la goo xam ne ni garab gu suñu borom wagar la mën naa ne garab gi dafa taxawaayu malaaka ndax ci leer lay dox ci ak leer lay dox su fekkee ne nag ñi nga xam ne ni yàlla daa dogal ñuy xëccoo am réew te bëgg suñu borom may leen ci kàttan da nga dem ci juróom-ñaari dëkk yu bokkul dëkk boo dem moo xam muy président bi moo xam muy chef de quartier bi moo xam muy chef de village bi moo xam ki nga xam ne nii sax dafa bëgg a xëccoo mbir moo xam ne nii lu mbooloo di jiite la te mbëgg koo jiite na dem si juróom-ñaari dëkk yu bokkul dëkk bu nekk buy dem mu wut lu toll kilo dugub bu nee ba sa garabu guy ga gas garab ga bu mu xóot mu sot sa kilo dugub ba sot sa kilo suukar sot sa kilo xorom daal di xas sa ñeenti xas ya dem defaat ko ba ma juróom-ñaari dëkk yu bokkul donte ne dëkk yu tegaloo la mu mel ne fii ma nekk nii mën naa la dëkk bi ak dëkk bee waaye dëkk bu nekk donte ne ñoo bokk seen société waaye dëkk bu nekk am na xaajaloo rek nga def ko noona soo ko defee insha allahu rabbi nga boole ko suuratu baqara nga bind ba mu jeex takk aaye boo egg si suuratu baqara nga def alam nasara daal di def li ilaafi xoresin daal di def suyna li naas ba suuratu baqara bépp jeex su la neexee manes nanoo adat lépp def ko xaatimu mu sallas wala xaatimu mu rabax nga boole ko moom waaye boo ko mënee bind noonu nga fay ay tutànk ñu bindal la ko bindal la ko wala nga dem si sëriñ daara ñu bindal la ko nga jëfandikoo ko dana baax incha allah rabbi kooko kenn du ko sangoo ñeent fukki guddi te faluwoo sangat la boo xam ne kenn du ko sangatu ñeent fukki guddi te faluwoo ba tey képp koo xam ne dafa bëgg a nopp lu jëm ci wàllu nopp ci wàllu jigéen da ngay ñëw ci garabu guy gi bu boobaa bi ñu ñëw nag yàlla daa dogal indaale ñu xeeti jumtuwaay waaye da ngay ñëw ba ci garabu guy gi nga daal di xas mu wàcc xànc yooyu ngay xas moom ngay fase am na si jat yoo xam ne boo ko jatee nga takk ko sa tooy ba ñetti fan balaa fas gaa wow foo mën a nekk moo xam muy sa jabar ju fay dem moo xam muy jigéen goo xam ne da nga koo bëgg a noob ba loo ko wax mu def ko moo xam muy koo xam ne da ngaa bëgg ci moom dara moo xam ku mën a doon insha allahu rabbi doo ko fas mukk ñetti fas takk ko ñetti fan te sa aaju jooju fajuwut ak ku mën a doon nag maanaam kooku da ko def ba tey am na si benn téere boo xam ne das koy bind soo ko bindee da nga ñëw ba si garabu guy gi nga samp ko ci guy gi daaj ko ci guy gi kooku bis boo ko defee ba daaj ko ci guy gi kooku maanaam ku mën a tee doona si àdduna nga xam ne da ngaa bëgg a takk ko ba loo ko laaj mi jox la ko wala loo xam ne da nga ko yittewoo ci moom di ko lijjanti kooku soo ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana am ak jàppandal ci loolu incha allah rabbi mu demee ne guy garab la bëri na ay njariñ yoo xam ne suñ si doon waxtaanee fii ba suba du jeex waaye nag ginnaaw day émission boo xam ne bisum set ak la ñu war a waxtaanee bu ëllëgaatee dañuy waxtaanaat si yeneen garab kon dañuy am yuñ ciy tënk rek ngir doomu aadama yi xam ne daal bépp garab boo xam ne nii yaa ngi koy gis rek jàppal ne mooy garab gi la war a faj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne doomu aadama bu nekk fa mu dëkk rek garab yoo koy war a faj foofu la nekk mu mel ne doomu aadama jàngoro ju doomu aadama mën a am ci àddina garab yii ci xaalam bii ci àll si sunu région yi fii mën naa faj jàngoroom moo xam muy déem moo xam muy buy moo xam muy kadd moo xam muy new moo xam muy aloom moo xam muy mboolem xeeti garab yi ba si kadd mboolem xeeti garab yi nga gis si àll bi yëpp yoo xam ne nii garab la rek jàppal ne am na tur yàlla wu mu taxawee am na ay Alxuraan mu taxawee waaye am na lu muy sàbbaale suñu borom subhaanahu wa taala ci ni doomu aadama di sàbbaale suñu borom subhaanahu wa taala
ma wax ne garab dafa taxaw taxawaay malaaka ndax malaaka ñi nga xam ne suñu borom da leen a taxawloo dañuy taxaw ñu war a rukkoo di rukkoo ñu war a sujjóot di sujjóot kenn ku nekk fa mu war a taxaw garab moom dafa taxaw taxawaayu allahu muy taxawaayu ahadu kenn fi mu taxaw fa lay taxaw ba suñu borom solo ko du mënta mooy boromam loo def ci moom rek yaa ko fekk fa mu nekk waaw kon garab lu mat a bàyyi xel la lu mat a xam la lu mat a it gëstu la ba tey dafay am ñoo xam ne dañuy gis ne nit ki kat buy jëfalante si wàllu garab moo xam sunguf ak reen dañuy jàpp ne kooka sulmaani yu lay liggéey fekk ne déedéet sulmaani yu bokkut ak garab bokkut ak sunguf bokkut ak reen sulmaani yu beneen xam-xamu boppam la boo xam ne nii suñ ko doon waxtaan tey day wax ne mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki koy def mën naa ne gëmul yàlla wala nit ki koy def sellu goo xam ne nii war naa mën a jaamu boromam subhanahu wa taala ndax doomu aadama dana am yoo xam ne bu xasee ba nekk ci moom jaamu yàlla même bu ko doon bëgg a def it duutu ko mënati ndax lay nekk ci moom dana tax même bu ko defoon it njariñ la mën naa bañ a bëri ndax am na ñoo xam ne dañuy am na sobe soo xam ne ni même bu ñu sangoon set te sobe soosu day des si ñoom ba du mën a tee dañati mu mel ne garabu guy li nga xam ne moom laa ci mujj daanele muy koo xam ne ak njabar dafa nekk ci moom na nga bind tabat yaddaa abi lahabin watawa ma ahne anhu maalahu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahab wa amratu hamadatu hatab fii jiidiha hablun min masad na nga ko bind juróom-ñaar fukki yoon wut xooxi buy yoo xam ne màcc nan ko ba pare yoo xam ne ka ko màcc it xamoo ko nga wut xooxi buy yooya boole ko sungu fu xay ak xooxi buy yooya nga sangoo ko juróom-ñaari fan loola mboolem nit koo xam ne dafa am gàllankoor wala nit koo xam ne dafay daanu ay rab te rab di ko sonal ko soo ko joxee bu koy jëfandikoo insha allah rabbi suñu borom dana ko saafara insha allah rabbi koo xamee ne dafa yore wàllu place te bëgg fa ubbeeku na wut su 99 ci ay xooxi buy xoox bu nekk mu jàng si suma afidu min haysu afada nas wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim tifli ko sa wut morso bu weex taf ko sa takk ko morso bu weex bi takk ko sa buntu place ba bu dee wàllu mbooloo bu ko dana ko am bu dee day jaay dana jaral su fekkee ne nii dafay gis ne place bi dafay am ak sooxe maanaam mooy deltu ginnaaw it dana dañ insha allah rabbi kon daal garabu guy garab la goo xam ne ay njëriñam bu ñu ko doon wax fii ba suba du jeex noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te di wax ne ni ma koy waxee képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo yi nga koy partage muy gën a yaatu te xam ne vidéo émission la boo xam ne ay njariñ rek moo ciy génne te njariñ yi ciy génne ñun ñii di ko joxe ak ñii nga xam ne ñooy taxaw dinu jël kenn ku nekk sa temps ngay jël bu dee ñun ñi nga xam ne ñoo ko joxe dañuy gëm gëstu ji xam-xam bi ñëw di ko joxe kii nga xam ne mooy yore site bii nga xam ne mooy site bu mag bii di Afia TV nga xam ne ñëpp koy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew moom it bis bu set day gën a defaat ay gëstoom ci vidéo yi bis bu set day gën a defaat gëstoom ci xool nu mu gën a moderniser doomu aadama yi mën a jariñu ci kii kon li ma koy waxee ñun moom daanaka du jarati sax ñuy présenté suñu bopp ndax ñun moom mboolem xeeti fànn ci wàllu ñaan ci wàllu asaraar ci wàllu ñaan yàlla dañ koy def waaw lépp loo xam ne daal doomu aadama bëgg na ko ba ñëw ci ñun wax ñu aajo jooju suñ ko mën danañ ko mënuñ ko suñ ko mënee danañ ko mën nañ ko moo xam muy seet damay wax ne moom kenn dàquma ko ci biir réew mi ak ci bitim réew loolu moom ku ne maanaam damay def sax temps d'antenne di ci wax ci loo xam ne nit du ko dindi waaw seet moom dama ci am mayu yàlla goo xam ne li ma ciy def sax man biir na ma ne du yëfi nit waaw maanaam mbirum rawaan laa ci yore loo xam ne man biir na ma ne seet gi ma ciy seet man sama jëm bopp moom yenn saa yi damay jaaxal ndax damay xam ne lii moom maanaam kiimaan la ndax lu ne laa ciy def bu dee wàllu ñaan it kasaalika naka noonu kon daal képp koo xam ne am na ittee ci wàllu ñaan am yitte ci wàllu seet am yitte ci wàllu boppam moo xam muy xeet gu mu mën a doon nanu woo ci si numéro yi bu nu woowee rek incha allah luñ ca man ñu defal ko luñ ca mënut it xamal ko ne ko loolu mënuñ ko mu dem seeti keneen ko mën ba tey képp koo xam ne yaa ngi am programme it boo xam ne nii da ngay bëgg ñu jàllale ko moo xam muy programme moo xam wàllu politique moo xam wàllu xew-xew bu mu mën a doon moo xam muy xew-xewu diine moo xam xew-xew bu mu mën a doon lépp loo xam ne daal bëgg nga mu jàll ci biir réew mi ba adduna bépp di seetaan say vidéo na ngay dakk site bu mag bii nga xam ne mooy Afia TV macha allah ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñu xarañ leen te mën seen liggéey lool tey am ab yar lool te it ñëpp ngi leen di bàyyi xel te kilifa yëpp ngi leen di seetaan it asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh jërë ngeen jëf